dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim badatu nasmi bihamdillahi muftatihan kama ata fi iftitaahi sikri wal qutubi wa bisalaati alal haadi usarrifuhu muhammadun asraful axrabi wal hajami. asalaamualeykum waa Fàttali suñu diine TV maa ngi ñëwaat di leen siyaarewaat beneen yoon di rafetlu jotaay bi ni muy doxee di leen wax ngeen aimé tey partagé ñi ñëw ak si yéen suñu darsu bi nga xam ne baaxoon nañ ko ànd ak yéen si wàllu fiqh muy Laxdari yu tey nag dañuy ñëw si yi nga xam ne képp koo xam ne jàppul rek mayuñ ko mu laal ko wala mu di ko def yooyu nag mooy suñu buntu tey muy buntu bu gàtt rek ñu def ci benn taxaw seetlu mu ne faslun lii ab dog la laa yaxillu du dagan li xayril mutawaddi ñeel ko jàpput salaatun julli mu ne lii ab dog la boo xam ne da ciy leeral képp koo xam ne jàpput yi nga xam ne mayuñ ko mu def ko bu dee bu waxee njàpp nag maanaam boo jàpp tamit li nga xam ne mooy wecci njàpp mooy tiim boo ko defee tamit yii ñu la doon tere da lay daal di dagan bu fekkee da nga am ngàntal jàpp daal di tiim mu ne képp koo xam ne amul njàpp rek daganul muy songu julli te loolu lu ñu tere la maanaam lu xaraam la nit ki amul njàpp jékki-jékki rek nit ñi di julli mu bokk ci mbooloo ma def ko benn nga nit ki def ko ngir am na kersa ne bëggut a julli mais mbooloo maa ngi teew rek mu ne xaaral ma bokk ci julli te àndut ak moom àndut njàpp loolu lu xaraam la julli daal nit ki bala mu koo def lu mu war a waajal lay doon bu dee jàpp ko war mu jàpp bu dee sangoo ko war mu sangu bu dee tamit tiim mooy farataam mu daal di tiim mu ne wala tawaafun du caageen muy wër kaaba ga mu ne képp koo xam ne jàpp dalaa war te amoo njàpp kooku daganut ngay wër kaaba ga bu fekkee sa farata tiim la bala nga wër kaaba ga il faut que nga tiim mu ne wala masu nusxatil qur'aan it du caageen muy laal yaxub alqur'aan maanaam kaamilu alqur'aan bi nga xam ne bu mat la képp koo xam ne amul njàpp loolu tere nañ ko mu laal kaamil bu mat bi mu ne wala jildiha du caageen muy laal der ba nag du caageen ñu ne ko bu laal alqur'aan rek mu ne laaluma kaamil bi mais li ko ëmb ngaro gi ko ëmb moom lay laal laa bi yeddihi du ko laalee loxo wala bi xuudin du ko laalee bant wa nax wi ay yu mel noonu mu ne nag kaamilu alqur'aan ku amul njàpp du ko laal mu ne nag du caageenu nga ne si der ba lay laal wala lii lay laal du caageen nga ne sama loxo laa koy laalee du caageen nga ne sama bant laa koy laalee ndax mën nañ laa wax mënoo koo laal rek nga am loo ci soxla jël bant ubbi ko ngir laa gis ci li nga soxla moo tax mu ne la boo amul njàpp daal tere nañ la nga laal ko ci sa loxo waaye tere nañ la tamit nga jël lu mu mënta doon di ko laalee ngir jëfandikoo ko mu ne illaa jus a ndera xaaj min ha si moom almutahallima aji xam lu ji fii si téere bi mu ne nag bu dee alquran la waaye nag xaaj la kooku may nañ ko ki nga xam ne day jàng ci téere bi mu di ko laal te àndut ak njàpp maanaam matul kaamil ay jukki-jukki la mu ne wala mashu lawhil qur'an du caageen laal xalaway alquran alxasimi bay aji màgg mu ne tamit alawa ji nga xam ne dañ cee bind alquran ku amul njàpp may mu laal ko lu dul koo xam ne da ciy jàngee moo tax mu ne wala mashu lawhil qur'ani du caageen muy laal alaway alquran alxasimi bay aji màgg ala xayril wudu'i si lu am njàpp illa li mutahallimin ndere aji xamlu fii si tee alawa ji aw muhallimin wala aji xam yu saxihu kook dana ko wëralal mbind ma ñaañooñ daal lañ ko may loo xam ne matul kaamil ñaari nit lañ may ñu laal ko te àndul ak ñàpp mooy jàngalekat bi ak kii jàngalekat bi nga xam ne moo koy xamal di ko wan nii lañ koy jàngeew li yàq mu wéralal ko kooku lañ may mu laal ko ak ki nga xam ne mooy jàng ci téere bi te yorul njàpp ñaar ñooñu rek mais ku dul moom kaamil bi kenn sañu koo laal muy kiy jàng ak ku jàngut kenn sañu koo laal te amoo njàpp waaye tamit ku jàngul sañu ta laal ci alquran te jàppul moo xam xaaj la moo xam kaamil bi la waaye bala koo laal dafa war a jàpp mu ne wasabi yu xale fii masil qur'ani si laal alquran kal kabiri dafa mel ni mag rek waaye nag wal ismu bàkkaar ba xalaa mun naa wilihi wax na aji jot leem jëlahu ñeel ko mu ne dañ ne nag xale amut bàkkaar mu ne waaye xale ak mag ñoo yem nag ci alquran maanaam laal alquran wala laalal ko sobe wax ju gën a wér mooy maanaam lu mu jublu ci xale bi takk sobe laal kaamilu alquran bi
maanaam moom ak mag mee si yam mais bàkkaar ba dafay war ki nga xam ne moo ko jox téere bi mu laal ko te xam ne kii warul koo laal, wala ki nga xam ne moom téere bi sàgganee ko teg ko foo xam ne xale bi daf koy laal te xam ne kii warul koo laal. Bàkkaar ba daal bu amee ki nga xam ne moo waral sàggante gi ba xale bi laal téere bi sobe si, kooku bàkkaar ba si moom la jëm. mu ne waman salla képp koo xam ne julli na bi xayri wudduin si lu dul njàpp xaamidan muy aji tay ko foofu moom kaafirun jëf na jëfi yéeféer wala xiyaasu maa ngi muslu billaahi si yàlla si jëf-jëf jooju. mu ne daal képp koo xam ne dafa toog ba mu yàgg rek julli nekk ci xelam wala mu bëgg a julli rek mu jug dem julli te leer na ko ne ba muy julli moom mii àndut ak njàpp, maanaam moo tay la mu def, mu ne kooku de la mu def lu xaraam la te jëf na jëf joo xam ne jëfi yéeféer la te yàlla ñu ngi muslu yàlla nag si jëf-jëf yéeféer. jëf yéeféer mooy mu leer na ne lii yàlla lii la si wax mu nekk lu rëy nga daal di koy suufeel lool di def nam la neexee mu mel ni dangaa nekk ci mbirum caaxaan. mu ne nag képp koo xam ne def na loolu rek nga ko leer na def na mbirum jëf-jëf yéeféer te ñu ngi muslu yàlla si jëf-jëf yéeféer. kon ñu yem foofu rek, lii mooy li nga xam ne moom lañ indi woon tey pour ñu jéem see fàttali xante suñu kem kàttan. di leen wax ñuy abonné tey partagé di rafetlu kàddu yi fi jaar yëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex.